الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى وجعل من خلقه الذكر والأنثى وأنزل شرعه قيما لم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الذي أكرم المرأة وأمر بإكرامها، وأول من خص النساء بمجلس علمي، ومن كانت الوصية بالمرأة من آخر وصاياه، ومن بفعله هذا أنار شعلة الاهتمام بالمرأة وتعليمها لمن جاء بعده، واقتفى المحجة البيضاء التي تركنا عليها لا يزغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. bokki ci yàlla, donc li benn fàttali la incha allah taala boo xamante ni dafay aju ci li nga xamante ni mooy sàkku xam-xam, waaye cette fois-ci incha allah taala dañuy wax li nga xam mooy sàkku xam-xam, mais surtout soxna yi naka la ñu meloon ci xam-xam. soxna yi ñoom soxna yi njëkk ña naka la ñu meloon ci xam-xam, ndax tey mbokk yi dañuy gis néew na lool lu ñuy waxtaane ci lu mel nii, ba dem na ba des fois soxna yu bari jàpp nañ ne sax ñoom xam-xam moom góor ñi rek la, nañ ko bàyyee góor ñi, ku ci am looy laaj na nga góorgóorlu daal ba wut ku góor koo koy laaj, ndax ñoom daal waa ñenn ci soxna yi ñoom jàpp nañ ni ñoom daal li leen war mooy nekk ci mu ngoog ci cuisine bi rek ñenn ñi jàpp nañ ne noonu ñoom waruñu sax jàng, waruñu sax xam naka la ñuy naka la ñuy jullee, naka la ñuy même naka la ñuy jullee néew, naka la ñuy jàppee, naka la ñuy tiimee. tey boo ci laajoon ñu bari am ñoo xamante ni sax bal mën nañ la jàngal téere boo andi ñu jàngal la ko, livre boo andi ñu jàng ko, sont polyglottes dans pas mal de langues, waaye boo leen bindaloon suratul fatiha duñ ko mën a lire ndax jànguñu ko, góorgóorluñ ci, waaye tamit ñaaxuñu leen ci. waaye bu ñu delloo xam ni ndekete diine bi ay góor ñoom ñoo ko téewoon ak ay jigéen. ay góor ñi kese demuñu woon bàyyi jigéen ñi, waaye fu góor tegoon tànkam di nga fa fekk jigéen, macha allah. ba ca xare da nga ci daan gis jigéen ñi, allahu akbar. ay lu góor ñi daan jàngale da nga daan gis jigéen ñi ñoom it ñu daan jàngale noonu, ak ci xam-xam yu wuute yeeg yëpp, macha allah. moo tax tey jigéen ñi tamit war nañoo xam ni ndekete ñoom seen macha allah seen jigéen ñu mel ni ñoom ñu ngi fi woon, waaye nag fan lañ leen rey woon moom mooy ci xam-xam. nga jël ko ci xam-xamu fiq, da nga ciy gis ay soxna yoo xamante ni incha allah dinañ gis soxna yi ñoo xam te ne bu ñu daan wax ci fiq lu jëm ci lépp lu jëm ci fiq, nu ñuy jàpp ak nu ñuy jullee, ku jullee mbooy sa yàqoo noo koy defaree, lu jëm ci aj, lu jëm ci zakat, lu jëm ci miraas, fekk ni faw ñu dellu ci soxna jigéen yooyu noonu. nga am na ci jigéen par exemple soo jëlee acheikha alsaliha fatima bint abbas ibn abil fath al baghdadiya, allahu akbar, alhanbaliya, macha allah. kooku boo delloo ci moom nga jàng li nga xam moom mooy dundaam, nga gis ndekete boroom xam-xam bu mag la woon, macha allah, bu mag la woon. da daan toog da daan jàng, macha allah. da daan ubbi téere ki nga xam moom mooy al mughni ibnu Qudaama, macha allah, mu nekkoon boroom xam-xam bu mag sax, allahu akbar, allahu akbar. donc jigéen ñi ñu ngi fi woon, nekkoon ci tey boo tuddoon tey ci yenn boroom xam-xam yu mag yi yoo xam te xam nañ leen, par exemple nga jël Bukhari Sahih Bukhari bokk na ci boroom xam yu ko taalif, ibnu Hajar al Asqalaani ak ay yeneen boroom xam-xam ñoo xam ne bokk na ci seen boroom ci ñu leen jàngal mooy ay jigéen, allahu akbar. kon jigéen ñi dañoo amoon xam-xam ba soo leen tuddaan boo waxoon ci tawxiid ñu toog taril la ay téere daal la koy firil expliquer la ko, allahu akbar, jëfe ko expliquer ko. lu jëm ci langue làkk arab, macha allah, lu jëm ci taarix, allahu akbar, boo ci laal nga fekk leen ci. moo tax demoon na ba xaafiz ibnu rajab alhanbali, macha allah rahimahullah, da daan wax ndeysaan bay wax ci soxna si, allahu akbar, ci soxna si mooy cheikha saliha fatima bint abbas ibn abil fath. da doon wax ci moom mu ne kii mooy boroom xam-xam boo xamante ni néew na nga gis boroom xam-xam bu mel ni moom ci jamonoom. mu koy tuddee ne ko mooy al cheikha al faqiha al aalima al musnida al muftiya al mutqina al muhaqiqa al fadila al mutafannina al waxida fi asriha wal farida fi dahriha
almaqsuuda min kulli nahi. allahu akbar. dellul ci loolu si tarjuma incha allah zeylil ibar bu zahabi di nga ko ci gis, ak bidaaya wa nihaaya bu ibnu kathir rahmatullah alayhim di nga ko ci gis, ak azeylu ala tabaqaati alxanabila bu ibnu rajab di nga ko ci gis, ak yeneen téere macha allah, xijraatu zahab, alamu nisa, macha allah gis ni borom xam-xam yi ñoom ndeysaan macha allah fu ñu tolloon ci xam-xam ba suñuy wax seen mbir. wa mimman subhanallah nusibat ila ilmi lfiqi aydan, ci borom xam-xamu fiq yi dañ ci daan tudd tamit kii ni mooy sittul wuzara bint muhammad ibn abdul karim ibnu uthman alxanafiya. mu nekkoon borom xam-xam bu mag sax. wa kaanat taxfadu kathiran min fiqi abi xanifa, daan moqal ci téere macha allah fiqu abu xanifa da ci daan moqal di ko tari. allahu akbar. jàngoon na ci papaam macha allah, moom ku jigéen ko ci papaam moom abuha mooy ci papaam jàngee na fa lu bari sax. bokk na ci soxna yi nga xamante ni suñu tuddaan fiq rek xam-xamu diine faw ñu tudd leen, muy fatima bint muhammad ibn ahmad al qastalaani al makkiya macha allah. waa doon nañ ko tuddee sax bi amat subhanallah amatur rahim. boo delloo macha allah ci téere yi nga xam moom mooy tudd par exemple alamun nisa macha allah di nga ko ci gis. waa mooy nekk borom xam-xam yoo xamante ni foo laal ci xam-xam nga laal leen, foo tudd xam-xam nga tudd leen fa. mooy bokk na ci borom xam-xam yi nga xamante ni mooy mbirum tawxid as-sayda sara bint cheikh omar ibnu ahmad ibnu omar al maqdisi. mu nekkoon tamit borom xam-xam bu ñu ràññee ci nga xam moom mooy tawxid. dala koy détaillé wax la lan mooy dugal la ci bokkaale, dugal la ci ay bida, leer andil la nag dalil yi ci alquran, andil la dalil yi ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba yi nuñ ko déggee woon. nga dem ci lu mel ni taarix, donc ñoom dañ foo tudd ci xam-xam allahu akbar tudd leen fa. demal lu toll ni aïcha bint abdallah ibnu ahmad at-tabari al makkiya, allahu akbar. mu nekkoon borom xam-xam bu màgg sax boo xamante ne dañ daan dellu bu ñu demee ba jaaxle ci mbirum taarixul islami di wax ci siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, dañ daan dellu ci moom, allahu akbar. nga gis ci même ci làqu arab dellul ci ki mel ni safiya bintul murtada ibnul mufdal. nga ñooñu borom xam-xam yoo xamante ni ma ne taarix l'islam taarix da leen bind, histoire tey bind leen. waaye tey comme ndeysaan jigéen ñi tey ñoom jàngatuñu, wala néew na nga ci gis tey jigéen moo xam day jàng xam diineem. ndax jigéen ñi ñoo war a jàng sax, ndax xam nooy yaree sa doom macha allah, xam yow nooy jaamoo sa borom, xam nooy yaree sa njaboot, xam nan la jigéen war a mel. jigéen bu génnee jigéen day jàng, jigéen day dem wuti xam-xam comme góor, respecté règle, respecté cadre yi. rawatina nag jamono ji ñu ne nga xamante ni yàlla yombalal na ñëpp macha allah. mooy tey xoolal mbir yi moo xam whatsapp wala boog moyen de communication yi bari na lool, waaye maal asaf yooyu yëpp nekk ay moyens yoo xam dañ ci waroon jege yàlla, war ci mën a jege yërmande yàlla. waaye mbir yooyu tey illa man rahimallah daf ñoo soriloo borom bi subhanahu wa taala. da ngay gis ñoo xamante ni ñu ngi ci, te mbir ne dafa war a diggu doomu. waaye tamit nga bañ a nekk ci ñaari extrêmes yi, mooy dem ba jàpp ne tamit yow lii rek ba say farata sax nga fàtte ko. da ngay gis ko jigéen nga xam day connecté wu ba fàtte ni am na borom kër, subhanallah. ba mooy sa devoir ci biir kër gi sax doo ko def, sa devoir sa digganteeg sa borom kër doo ko def, sa digganteeg say doom doog yaa ngi connecté wu, yaa ngi ci Facebook beeg yaa ngi ci kii am ay en fait téléphone bi dem na ndeysaan ba tey daf ñoo fàtteloo li ñu jege, daf ñoo fàtteloo soriloo ñu lu ñu jege. waaye xoolal tey da ngay gis ko xam te day fàtte même njabootam, nekk ci kii rek. xoolal buy togg mu ngi kii, ba buy génn da ngay buy dox mu ngi non, da ngay jël li ci am solo. waaye bañ a dugg tamit ci groupe yëpp, ndax des fois groupe yi bu baree rek da nga ciy mujjee da lay mujjee fatt. te groupe yi bu baree rek mooy da lay sonal yow. boobaa dootoo jëlati njariñ ci mbiri yow. quantité boobu da ngay dem ba da ngay fàtte ni sax am na qualité. donc na nga ci jël benn groupe wala ñaari groupe mu ngoog, wala daal loo ci jël na nga ko mën a gérer. waaye nga bañ a fàtte sa bopp, nga bañ jàpp ni yow da ngay yónnee rek. waaye yow fàtte nga yow war nga yónnee sa xol, war nga yónnee pour yow sa jikko, war nga yónnee pour yow mooy sa pas-pas. waaw fan nga ci tool yow sa borom. moo tax donc jigéen ñi ñoom nekk ñoon ñu tard ci xam-xam, dañ daan jàng waaye di ko jëfee. naam lam yataaxar ihtimaamu almara almuslima bil hadith sharif kathiran an rajul. ñoom fu góor ñi tegaan seen tànk ci xam-xam ñu teg ko. il kaanat tasma maahu alhadith, dañ daan déglu ànd ak góor ñi di déglu fu góor ñi dugg ñu dugg wut fa xam-xam. fi lmajalis al ilmiya allati kaana yaqiduha rasul sallam li taalimi ummati. yoon sam daan jàngal ñëpp la yoon sallam moom yàlla daf ko yónni ngir kan? daf ko yónni ngir umma bi yëpp, muy góor ak jigéen. kon tey yow mi ku góor ki da ngay gis ay góor yoo xamante ni
malheureusement dañuy tere seen soxna yi ñu dem wuti ji xam-xam waaye duñu leen yombalal tamit ñu jàng. sa soxna bu dee demul jàq ja sa wala demul ci benn majlis jàng ci xam-xam respecter règles yi waaye nga yombalal ko yow nga jàngal ko boo ko mënul jàngal wutal ko koy jàngal boo ko mënul nga en fait jullit du nekk koo xamante ni mu ngoog mooy day yow sa soxna bu toggul nga mer, yow sa soxna bu yóbbul xale yi école jàngi nga mer, yow sa soxna mu ngoog bu julliwul sa yoon newu ci, bu woorul sa yoon newu ci, sa soxna bu jàngul alxuraan sa yoon newu ci. da ngay dugg kër yoo xamante ni jëkkër ji du jàng alxuraan, soxna si du jàng alxuraan, doom yi waxi noppi. kër googu naka la ñu bëggee kër googu mbokk yi nga ñaan yàlla nangul la def ci barke. anna yustajaabu li ahli hadihi diyaar, nan la yàlla di nangulee ñooñu. kon mbokk yi jigéen ñi, mbokk yu góor ñi, mbokk yu jigéen ñi na nga xam ni fu góor ñi teg seen tànk pour xam-xam waaye jigéen ña tamit noonu lañ daan def. moo tax wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxrus ala an tasila kalimatuhu ila al mar'a fa tasma xadithahu wa ida ma zanna anna sawtahu lam yasil ilayha li bu'di majlisiha alkaa'in xalfa majalis alrijal wal awlaad xaraja ila jamaati niswa wa aada indahunna almaw'ida. yoneen sallam bu doon dem na sax ba wax ji mooy mu waaraate mais jàpp na ni jigéen ñi dégguñu ko wala comprendre uñ noonu. ndax bu njëkk jigéen ñi ci ginnaaw lañ daan jullee comme nekkul comme ñun suñ jamono ji nga xam ne jigéen ñi dañ nekk ci benn saal ñu am mur beneen góor ñu ne non non jigéen ñi ci ginnaaw lañ daan nekk di gis Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu yéegee ci minbar bi ñu gis ko. saxaaba yi bu ñu ñëwee Omar bu yéegee ci minbar bi ñu gis ko radiyallahu anhu di jàng di gis pratique yi di ko gis. yoneen sallam bu juumee ci julli ngir jàngal ñu tamit yàlla am na ci sagesse bu mu ciy def ñoom bu réparé ñoom it ñu réparé. waaye tey da ngay gis ndeysaan jigéen ñi ñu ngi ci benn saal